asalaamaaleykum waa Sénégal tey nag dama bëgg a waxtaan ak ki nga xamante ne mooy le maire de Dakar Barthélémy Dias Barthélémy nit ñi seetlu nañ jamono yi saa boo jugee rek lu ci bari loo yëkkati rek faaw nga boole ci ki nga xamante ne moo nekk sa ex doomu ndey muy Ousmane Sonko. Barthélémy sénégalais yi ay xel lañ yor di xalaat nous sommes pas des ignorants. yow li nga yaakaar ni sénégalais moom la ñuy xalaatee sénégalais weesu nañ loolu bu yàgg te jamono bii nii Barthélémy askanu Sénégal dañu am benn maturité boo xamante ne daf la dépassé mooy toujours yow da ngay jug di manipuler ak nekk ci politique ancienne bi nga xamante ne mooy war la sos teg deal réussir benn affaire ñàkk dara récupérer waat ko si ay sos ak ay fen ak ay tegante deal. Barthélémy dama la bëgg xamal ni loolu dafa xewee politique bu bees bi nga xamante ne moo installé wu Sénégal.